asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ci Uras-ul Irada ñoo ngi leen di nuyu di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram di ñaan yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm yal na yàlla defal nu jàmm ñuy dégg jàmm di gis jàmm tey moom dañoo amoon ay gan waa Uras-ul Irada dafay am ñu ñëwoon fii tey ci kër gi yàlla dogal ñu nekkoon ci waxtaan ak ay mbir ba tax mënuñoo duggaat ci biir mbooloo mi ba léegi lañu fi jóge léegi la ñu déparé waat suñu jokkoo ak yéen Kariyat Shamuna benn mustawtin la boo xam ne mi ngi nekk ci sud Liban nekk ci chimalu Israël dafa mel que ni fi mu ne Israël nag affaire yaa ngi bëgg a tàkkarnaasi ci côté am ndax waaye man a ngay sànni missile ba yebal na ay gaali géej pour mu surveiller côté booba waa Kariyat Shamuna ñoo féete ak Hezbollah yi nag ak ñi ñuy wax Asidin al-Qassam ndax xam nga boo demee ci côté Liban bi Hezbollah yi dañ fee nekk al-Qassam yi nekk fi maanaam ñi nekk ci mburngal yi ci biir Gaza di xeex ñeneen ñu bokk ci ñoom dañoo nekkee ca Liban ñoom tamit ñooña nag ñoo jekki-jekki daal di déclencher tey ñoom ay tamit sànni ay missile ci Kariyat Shamuna waa Hezbollah yi tamit sànni ay roplaani dand dawal yooyu nga xam ne yàlla daa def ñu nekk ay kamikaze yu fort yoo xam ne ñoom fu ñu jaar foofa nooy ñoom itam jot nañ cee sànni Kariyat Shamuna daal def nag daay tey am nañu gaañu am nañu yóbbu hôpital am na oto yi lakk am na kër yu daanu mu mel ni gars yi dañoo xawoon a toog seetaan pour Israël dem ba Salaam yàcceeku ñuy door a jóg waaye gars yi tooguñu attaque bi daal am na tey dak ci côté boobu di côté Liban bi missile yi jóge na fi dal Kariyat Shamuna waaw noonu la seen dëkk boobu tudd boo xam ne bii daal wax dëgg yàlla yàq ga metti na fa gaay daal xaw nañoo fayu foofu ak fayu gu xaw a am solo man yaakaar naa ne li Israël di bari ay pexe bu fekkee ni sud Liban gi dóor gaay yi Gaza di dóor Asidin al-Qassam yi nekk Liban di dóor ñi nekk Syrie di dóor Yaman di dóor ca côté bële balaa mën a jouer ak équipe yu tol noonu gars yi danañ ko dugal ay bii yu dul jeedu xaaj xaw ma nag fan la mbir mi mujj ndax américains yi daañ ci duggam déet américains yi nag seen xuwaatul xaasa boobu ñuy wax Delta Force One gars yi jot nañ cee barkeelu tuuti ndax dañoo ji mën a wàcc ànd ak Israël dañuy dugg ci xunti yi pour jéem a seeti ñañ fa jàpp ndax nee nañ am na ci ñoo xam ne dañoo am ay charaï électroniques yu ñu leen mën a gisee waaye daal xam naa ne daal xaw ma jot nañoo dee xaw ma dañoo lott xaw ma dañoo blessé daal waaye bi leen gars yi jàppee daal xaw nañ leen a bantal ba dañoo mujj randal seen i jëmm jiima rawale seen bopp yóbbaale ni daal ay gaañoo ñuy laqan xamuñu nag ñay laqan dañuy deem déet waaye daal daa mel ni sax am na ci soldats yi américains yi force one yi ñoo xam ne jot nañoo siyaare ji laabi siina fa gars yi toog di xaar jaam ñi di xaar yàlla te di xaar ñi ci àddina mbir mi daal la ngi xaw a takkar naase xaw ma nag nu muy mujj chinois yi indi nañ seen i bato ba ci baarul ahmar ñoom it ñu gar ci foofu xam naa ne ginnaaw Union soviétique moom ma ngay nemmali Ukraine te nemmali te nooyagut ba mën a siggi ba xëy ba xool moom it nu muy def kon chinois yi danañ ñëw ne ko taxawal ñu taxawal la fii guerre bi guerru équilibre la kenn ku nekk sa morom daa dend ak yow nga di ko xool ma dina xool nga ne su ma xefee sax waa ji dina ma sàkkal pexe ñii ngi naan Chine daa bëgg a dóor Amérique moo tax mu indi ay bateau ak yaram ba foofu ñii ne déedéet Chine daa bëgg a ñëw taxaw xool ba xam Amérique lan la bëgg a def loolu daal mbir mi daal ngoogu daal Asie ak Europe ak Afrique ak Amérique daal ñoo nekk ci coow waaye daal cong moomu daal am na bu loolu jàllee itam américains yi xam nga ñoom dañoo bari ay pexe te mën a tappale dañoo woote woon ab daje wax ne daal dañoo war a dajale téeméeri million ci ay dollars
bu ko defee ñu dimbalee ko Gaza waaye ndëmmal loolu balaa mën a daje il faut maanaam waa Pentagone baag waa ni ñu koy waxee te ña ca des daje mag ña congrès ba daje réunion woote door koo génne Erdogan moom woote benn tàkkusaan génne 200 millions de dollars ne leen amul problème ginnaaw yéen seen 100 millions de dollars yooyu da ngeen koy waajal te kenn xamul kañ la jëm te ñeeñam yàkkamti nañu léegi 200 millions de dollars dajale nañ ko ci Turquie ci benn tàkkusaan léegi nag li ñu bëgg mooy ñi yebalaat gaal googu ñu fa masoon a yebal ca jamono ji yàgg ja ne pour mu dem wàllu ji leen ci seen xeex bu njëkk ba gaal googu nag sëf ne lépp luy lekk ak naan ak i garab ak ay mbirum hôpital daal bawul dara léegi nag nee nañu leen da ngeen a bëggoon a réunion pour dimbalee waa Gaza ñu ne waaw mu ne waaw jërëtu ko léegi bàyyi leen ñu rek jox leen ñu autorisation ñu dem léegi nag ñu ne Turquie ndengeeñ na Amérique ndax Amérique dafa doon wax ne moo ngi seet dina waaj dina woote dina réunion dinañ daje buñ mënee dajeel 100 millions de dollars ñu dimbalee ko Gaza gars yi daal di xëy dajaloo génne 200 millions de dollars ne ko léegi yow 100 millions nga doon dajalee ñun léegi dajale nañ 200 millions de dollars gaal gaa ngi nii bato baa ngi nii taxaw dajale nañ mboolem lu ngeen dajale woon ba teg ci leneen lu na toll yoon wi rek lañ bëgg ngeen xalal ñu ko ñu dem te Erdogan nee na moom dem gi du mën a ñàkk Israël moom dañuy mën a jàkkaarloog moom wax ci njëkk ak teraanga mbaa ñu jëflanteeg moom ci wàllu armement waaye du rey waa Gaza ba ñu jeex tëj leen duñu lekk duñu naan duñ faju kooku moom nee na du leen ko may fi ñuy wax chypriote grec nag ñoom ñoo doon bëgg a téye Erdogan ne leen chypriote grec te chypriote turc laa ci yemale kenn mënunoo teree jaar ci ndax ci géej gi dem te daanu dem wala ji waa Gaza ndax Amérique ko bëggoon a def te Amérique nga koy waaj te jekkagul te ñun jekk nañ te ñoom bala ñoo jekk xëy na waa Gaza jekkati ginnaaw dañuy waaj nag te ñun pare nañu te ñoom dañoo waroon a dimbale ji waa Gaza léegi ñun jéggal nañ leen dimbal di nañ ñu ubbil bunt bi rek ñu dem dimbale ji waa Gaza loolu daal diggante démb ak tey ci lañ nekk di wërwërloo waaye nag seen bato bu rëy boobu fa demoon daal jëlaat na ay bagages am war faa delluwaat góob ma ne dina demee ne bu njëkk ba nag bii moom gars yi dinañ ko pare comme dañ leen bàyyi am déet nag waaye loolu daal ñaga ca waaye ñu xam ne daal Hezbollah tooguñu woon ndekete dañ doon waaj waaye daal Hassan Nasrallah suba la war a wax dañ doon wax naan Hassan Nasrallah bu suba lu muy wax américains yi naan ko na nga fi wax luñ mën a dégg de bu fi indi guerre bu fi yaatal guerre bi bàyyil waa Gaza ak seen problème nangam dugg na fii génn na fii xaw ma nag lu mu nar a wax suba waa lu nar a ñor neex de bu ba xeexeeñ neex waaye suba la nar a wax gaa yaa ngi tàmbalee bombardé tey te suba ca tëggut xaw ma nag bu subaa lu muy wax waaye loolu daal bokk na ci li nga xam ne andil nañ leen ko tey mu bokk ci wàllu Gaza ak Israël la ca topp te moom la ñuy tëjee mooy président islami réewi islam yi ndekete président réewi islam yi ñoom dañoo kompaloo waaw kompaloo gi mooy dañoo bëgg ñu jeexal waa Hamas ndax dañ ne waa Hamas ñoom islam siyaasi lañ yore mooy islam mooy jullit bi politique te jullit ñi dañ lay bëgg a génne ci politique kon lu mën a xew nañ fexe ba jeexal waa Gaza mbaa ñu jeexal Hamas pour islam siyaasi bi jeex foofu ndax xam nga ñooñu ak Mohamed Morsi ñoo bokkoon ak cal Mohamed Morsi bu doon moo fi nekk ba léegi kon Israël waxatuñ ko waaye tubaab bi fexe nañ ba sàkkal ko pexe léegi nag waa Gaza jóg nañu Hamas ak jihad islami jóg nañu arakatu nuñ ko waxee Isyadine al-Qassam ak jihad islami jóg nañu léegi nag gaa yaa ngi jiima waxtaan waaye daal am nañu yëg daal ndéy ba ne même président wu Ordon baak buuru Ordon baak buuru Arabie Saoudite baak président Égypte ba moo ñoo ca yem ñoom bëgg nañu jàmm am ci Israël ak Gaza waaye ñii nga xam ne dañoo ŋàbb ay fetal te gëm diine l'islam dañ leen a war a massacrer ba ñu jeex tàkk lu ñuy wax door ko wax loolu mooy tappale yi ñuy lal yàlla bu leen ci yàlla dimbale kon incha allah dañoo nekkoon ci ay gan waaye daañu del si léegi ci kanam buñ jullee timis ba noppi